kersa doy na sañse ndax boo amee kersa fa ña tedd toog fa ngay toog ak koo mën a doon ñu ni ko ak ban mu ne attuqa karam mu ni xam sa bopp wattu sa bopp doy na teraanga bu ñëpp amee lu ne di tiitaru xamal sa bopp rek moo damay wax ni koo gis ñu di ko wax boppam boobu la mu yor moomu ko mais boo moomee sa yëf donn ko kenn du la ko jàngal waaw ñu ni yonent bi nag waruwaay yi bu ci dàq naaru góor wala mbaam wala gëléem mu ne xayrul markabi as-sabr waruwaay bu sûr am assurance am garantie da ngay yegg fa nga jëm ñu ni ko waaw mu ni muñ doy na ca ku muñ te yokki woo rek daa yegg fa nga jëm ak grandeur nag ba mu laaj xam ngeen ni ki toogoon fii bu dul woon muñ wallaay kon ñépp dalli nañu waaye nag ana jaama du dem ca sukkoon ca téeréem ba itam yu ndaw yooyu le yéen surtout sang yi jël leen ko seen alal la waxale wu ma sama bopp moom waaye ñëpp boobu seen alal la bana allah lil axyaari baytan samaauhu humumun wa axzaanun wa xiitaanuhu dur wa adxalahum fiihi wa aglaqa baabahu wa qaala lahum miftaaxu baabikum sabr nee na yàlla gor yi mu am moo leen di héberger waaye cëy fa mu leen di héberger nee na kër ga mu leen di héberger nee na toit ba yëpp ay tiis la mur yi ko wër yëpp ay naqar la nee na nag ñoom ñëpp jël na leen dugal leen ci biir néeg boobu nga xam ne ay tiis ak i naqar ñoo ko construire mu tëj buntu ba nag ni leen wuti leen caabi ja bu ngeen bëggee génn ñu ne ko luy caabi ji mu ni muñ muñ waaye nag Seyid Cheikh it wax na leen ni muñ xol du ko def muñ xel la waaw yonent bi nag teg ci beneen wax na la ni kersa mooy taar wax na la ni xam sa bopp mooy teraanga wax na la ni muñ mooy waruwaay bu wér ñu ni nag ñu ni ko jaamu yàlla mu ni du sëgg ak siggi mooy bu yëpp yëngoo ñu ne àdduna tukki na lu ñëw fekk la ci yàlla nga di ko xaar